su ngeen bëggee abonné ci suñ chaîne bii di La Zanba TV bës leen fii ñu bind abonné su ngeen noppee activer seen cloche notification ngir suñ benn vidéo du leen raw.
su ngeen bëggee abonné ci suñ chaîne bii di Lazane Ba TV bës leen fii ñu bind abonné su ngeen noppee activer seen cloche notification ngir suñ benn vidéo du leen raw